bismillahi arrahmani irrahim. Laxdari yu bind ñett. ñu fàttali mbokk yi rek ne borom téere bi laata muy ñëw ci àttey laab ak àttey julleeg yooyu dafa njëkk indi ay war-war yoo xam ne dafa war mukallaf mu ne, lim tam yu bari ci yi nga xam ne dafa xaraam ci mukallaf mu ne wayajibu dina war alayhi ci moom mukallaf dina war ci mukallaf mu ne xifdu basarihi wattu ab gisam min an nadari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. war na ci mukallaf mu nekk mu sàmm ay bëtam ba du xool lenn lu xaraam. ay bët nit ki da ko war a sàmm ndax lu mën a yóbbee nit ki musiba la, ni ko benn weekut arab wax ne kullul xawaadisi mabdaaha min an nadari wa mu'damu naari min mustasgari sharari kam nadratin ahdasat fi qalbi saaxibiha fi'la sihaami bila qawsin wala watari. nee na mboolem ay yëpp musiba yëpp ci xool lay tàmbalee, comme ni nga xamee ne sawara woo seen muy tàkk ak lu mu rëy rëy ci ay ferñeent yu ndaw la tàmbalee. daane bari waa nit ku xool benn xool rek mu jëmbat fitna ci xolam, ndax xoolkat léeg-léeg day mel nekk ab fett, day mel ne balu fett boo xam ne bu ko nit ki defee rek mu jam ko jam boo xam ne mën na koo lox. te loolu day gën a firndeel xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko te alxaakim nettali ko ci mustadrak mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xoolkat ak fett la goo xam ne fett gu ñu tooke la, ci fett iblis yi la bokk. kon képp ku bëgg a mucc war nay sàmm ay bëtam ba du ca xool lu xaraam. bari waa na kuy tàbb ci njaaloo mbaa muy tàbb ci ak mooy yàlla mbaa sax muy fooy awraam te fekk la ko waral mooy xool awra ba xelam nekk ci sëy mu jural ko fitna ba mu tàbbi ci lu xaraam. loolu moo tax nit ki di war a sàmm ay bëtam. mu ne wala yaxillu du dagan lahu ñeel ko moom mukallaf moomu an yandura mu xool ila muslimin jëm ci ab jullit bi nadratin ci ab xoolil bopp tuzihi da koy lor, illa an yakun dara mu nekk lu dul mu nekk faajiran di ab saay-saay di ab kàccoor. su boobaa nag faye ji bu kon day war ca saasa hijraanuhu gàddaay ko. nee na daganu ci menn mukallaf muy xool mbokkum jullitam xool bu koy lor, xoolub jéppi mbaa xoolub tiital mbaa xoolub lor daal. loolu daganu ci benn jullit mu koy def mbokkum jullitam lu dul rek mu nekk ab saay-saay kàccoor boo xam ne dafay mooy yàlla, nga xool ko xool boo xam ne dangaa bëgg mu jàjju bàyyi mooy yàlla googee muy def. xam ngeen ne jullit dañoo sàkku ci moom muy ubbi kanamam ci ay mbokk jullitam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari nettin la ko, wax ne muuñ li ngay muuñ ci sa kanamu mbokkum jullit ab sarax la, danga cee am tuyaabay sarax. kon jullit dañoo bëgg muy ubbi kanamam te bañ ji tëj kanamam mbaa muy xool ay mbokk jullitam xool bopp ku ko xool mën nga caa tiite mbaa mën nga caa loroo. li ñu waxoon sànq itam ci war gi mu war ci mukallaf mu ne muy sàmm ay bëtam, am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko te Buxaari ak Muslim lépp génne nañ ko. mu ne doomu aadama day boo gis am na ay cër ci njaaloo, am na cër ci njaaloo te jafe na lool mu mucc ca. daal ne cëram yi benn bu ci nekk mën naa am bàkkaarub njaaloo, mën naa tàbbi ci njaaloo maanaam. mu ne bu dee ñaari bët la seenu njaaloo mooy xool lu xaraam, xool jàmbur bu xaraam maanaam awra ju xaraam. bu dee ñaari nopp seen njaaloo mooy déglu lu xaraam lu jëm ci mbirum sëy. bu dee làmmiñ la seen njaaloo mooy wax lu xaraam. bu dee loxo la seen njaaloo mooy laal lu xaraam. bu dee tànk la seen njaaloo moom mooy dox jëm ci lu xaraam maanaam jëm ci mbirum sëy. daal na nag xol day mooy bëgg, xol moom day bëgg fu mu toll te itam dafay ngéejoo am loolu muy bëgg. waaye nag awray nit ki nga xam ne moom mooy def mooy yàlla ki dëgg-dëgg moom mooy dëggal xol loolu xol bi bëgg mbaa boog mu wuuteeg moom. loolu lépp kon di tegtale ne kon ay bët dana yóbbu nit ki ci
njaaloo moo tax mu ne kon war na ci mukallaf mu nekk muy sàmm ay bëtam bu bëggee mucc waaye itam du dagan ci moom muy xool mbokkum jullitam xool boo xam ne da koy lor ba mu des nag ab kàccoor saay-saay bi mooy yàlla moom dagan na nga xool ko xoolu boobu ngir gàjj ko rek ngir waar ko ba mu bàyyi mooy yàlla googu yi mu nekk. mu wéy ba léegi di wax ci war-war yi war mukallaf mu ne wayajibu dina war alayhi ci moom mukallaf xifdu jamii jawaarixihi mu sàmm mboolem ay cëram sàmm leen ba benn du ci mooy yàlla mastata lum man kem kàttanam. xam ngeen ne cëri doomu aadama yi benn bu ci nekk mën naa def ay mooy yàlla te cëri doomu aadama yi bu yowmal qiyaama cër bu ci nekk yàlla da koy laaj muy wax. yàlla wax na ci alquran ne yow doomu aadama yow jullit bi bul dugg ci lu sa yoon nekkut bul dugg ci lu leerut bul wax lu la leerut bul lekk lu la leerut bul déglu lu baaxut ndax inna sama dégg bi ngay dégg ci sa nopp yi wal basara ak gis gi ngay gis sa bët yi wal fuaada ak xol bi kullu ulaay kaana anhu mas'uula lu ci nekk des koy laaj doomu aadama bu ëllëgee. kon nit ku bëgg a mucc faaw mu sàmm mboolem cëram yépp moo tax mu ne kon war na ci mukallaf mu nekk mu sàmm mboolem cëram yépp ba benn du ci mooy yàlla mu sàmm ko lum man. wa an yuhibba war na ci mukallaf mu ne itam muy bëgg lillahi ngir jëmmi yàlla lépp lu muy bëgg na ko bëgg ngir jëmmi yàlla. wa yabghada ta muy bañ itam lahu ñeel ko moom yàlla mais bañ itam ngir jëmmi yàlla. loolu lu am solo la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne képp koo xam ne daa wax ne jëf ji gën ci jëf yi jëf ji gën ci jëf yi mooy bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla. loolu xadis boo xam ne Abu Daawuda nettil na ko. wax na ci benn xadis itam boo xam ne ba tey Ahmad ak Tirmisi nettil nañ ko ne képp koo xam ne da ngay joxe ngir yàlla di xañe ngir yàlla di bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla di denc soxna mbaa ngay maye soxna ngir yàlla kooku moom matal nga sa diine wala boog yaa ngi sàkkoo matal sa ngëm yàlla. kon war na ci mukallaf mu nekk muy bëgg ngir yàlla waaye bi bañ tam mu bañ ngir yàlla. mu ne itam war na ci mukallaf tam wa yarda muy gërëm muy kontaan muy d'accord lahu ñeel yàlla lépp lu muy gërëm di ca ànd na ko def ngir yàlla. wa yaghdaba ta muy bañ itam ta muy mer lahu ñeel ko moom yàlla. kon mukallaf nay bëgg di bañ ngir yàlla waaye itam di gërëm di kontaan di bëgg ngir yàlla waaye itam di mer ngir yàlla di meral yàlla te bañ di mer ngir intérêt bu àdduna wala leneen. wa ya'muru war na ci mukallaf itam wa ya'mura muy digle bil ma'rufi ci lu baax wa yanha ta muy tere anil munkari ci lu bon. mukallaf mu nekk itam war na fu mu toll di digle lu baax lu mu man waaye itam di tere lu bon. xam ngeen di digle lu baax ak tere lu bon yàlla da ko digal jullit ñi ne wal takum minkum umma na nekk ci yéen xeet woo xam ne yad'una ilal xayr dañuy woote jëme ci aw yiw waaye ñu digle lu baax di tere lu bon. wax na itam feneen ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen nekk xeet wi gën ci xeet yi wax ne yàlla dina tànn ci mboolem nit ñëpp waaye nag charte ba mooy ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar mooy da ngeen digle lu baax di tere lu bon. yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne ci loxoom la sama bakkan nekk ne faaw ngeen di digle lu baax di tere lu bon wala suñu ko defut yàlla dina wàcce ay musiba ay balaa teg ko seen kaw te su boobaa ñi gën ci yéen bu ñu ñaanee yàlla du leen faale du nangu seen ñaan. kon da ngay gis ne ko ñàkk a digle lu baax ñàkk a tere lu bon day tax sax ba ay musiba dal ñu te buñ ñaanee yàlla ñi gën ci ñun buñ ñaanee yàlla du ko nangu. kon mukallaf mu nekk war nay digle lu baax di tere lu bon kem kàttanam ndax loolu mooy tax mu bokk ci xeet yi nga xam ne ñoo gën ci xeet yi. digle lu baax ak tere lu bon nag ku koy def da caa war a ànd ak sellal di ko def ngir jëm yàlla rek tax bañ ko def ngir wutu tur wala bëgg daraja mbaa intérêt bu àdduna waaye itam ak xam itam jiitu ko mu xam-xammee xam li lu baax xam lu bon waaye itam mu koy def ci xikma
waaye itam mu jiital la ëpp solo teg ca la ca topp loolu lañ ko sàkku ci képp ko da ngay digle lu baax mbaa ngay tere lu bon tam ànd ceeg ak nooy itam nag ànd ceeg ak nooy mu ne wayajibu waaw kon ñu taxaw fi balaa audio bee gudd ñëwaat ci beneen audio kon wa yaxrumu moo ci topp dama juum léegi wax wa yajibu waaye wa yaxrumu ginnaaw bi nga xamee ne wax na yi war mukallaf yu bari ci war mukallaf ba noppi dafa tàmbul nag di wax yi xaraam ci mukallaf mu def ko moo tax ne wa yaxrumu dina xaraam alayhi ci mukallaf mu nekk alkazibu fen te mooy wax lu amut ay xaraam ci mukallaf mu nekk loolu nag lu yomb la te li ci tàbbal nit ki itam léeg-léeg mën naa yomb bari ko seetlu waaye nañ xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko tere lu bari mas naa wax saxaaba yi ne leen na ngeen moytandiku di fen di wax lu amut ndax fen kat dafay ñoddi nit ki di ko yóbbu ci ak kàccoor te ak kàccoor muy ak caay-caay day yóbbu nit ki di ko yóbbu day ñoddi nit ki di ko yóbbu ci safara daane léeg-léeg nit di fen ci lu ndaw di fen ci lu ndaw ba yàgg mu dem ba tàmm fen ba mujj nekk ab fenkat ñu bind ko ci yàlla ne kii daal fenkat la xam ngeen ne loolu musiba la loolu musiba bu mag a mag la kon fen daa bokk ci bàkkaar yu mag yi bokk itam ci màndargam naafeq yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu lim màndargay naafeq muy ñeent bool na ca koo xam ne su waxtaanee rek wax lu amut saa yi waxtaan rek dana fen kon xaraam na ci mukallaf muy wax lu amut fen nag boroom xam-xam yi sedd nañ ko ay xaaj ne am na ci woo xam ne woo war la am ci woo xam ne wu dagan la am ci wuñ sopp am ci wuñ cib yu war mooy bu fekkente ne ab tooñkat dafay wër kenn bëgg koo néewal doole bëgg nangu àll mbaam bëgg koo lor kooku nëbbu ci béréb mu ñëw di la ko laaj tam leer na soo ko waxee fa mu nekk mu lor ko te da koy tooñ rek subaa moom day war ci yow nga fen ne ko gisuma ko baa nga sax nga sànni ko ne ko nee la jaar ngir rek mu kii mucc subaa moom fen day war loolu misaal la ci fen yi nga xam ne moom lañ sopp mooy bu fekkente ne yéefar yi dañuy xeex ak jullit ñi itam wala noonu lislaam di xeex ak ay jullit suba sopp nañ ci yow nga boo mënee tiital noonu yi ci ne leen kat jullit ñi am nañ gànnaay yu bare bare seen lim itam toll na nangam ngi tiital leen rek loolu luñ sopp la bi nga xam ne itam dafa dagan mooy bu fekkente ne fen wi day defar ab diggante wiñ sib itam moom mooy léeg-léeg di fen ci sa jabar ngi bëgg lu ko neex te la ngay wax naroo ko loolu léeg-léeg mu doon lu xaraam léeg-léeg mu doon lu xaraam waaye léeg-léeg du àgg ci xaraam waaye sib rek lay doon kenn wi xaraam nag mooy woo xam ne moom benn intérêt amu ci te nit ki da koy def ngir wor mbaa ngir nax nit ñi mbaa ngir lekk alal nit ñi kon fen lu xaraam la mu ne wala xiibatu ak itam jëw itam dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi daa bokk ci bàkkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko alxuraan sax moo ko njëkk tere yàlla da ko nuróoleeg lekk sa yàpp mbokk mu faatu sa mbokk mu faatu ba medd ngay lekk yàpp woon noonu mu bone ak noonu mu ñaawe ak ni nga koy seexloo noonu la bàkkaar bi ñaawe mbaa nu ko raw te yonent bi sax daan na tere lool nit di lor mbokkam jullitam ci deram mbaa ci alalam mbaa ci deretam wax na ne kullul muslimi alal muslimi xaraam jullit bu nekk la sa mbokkum jullit am ci deret mbaa alal mbaa ab deram dafa xaraam ci yow waroo cee jalgate dara te jëw daa bokk ci yàq deru nit ki daa bokk ci yàq deru nit ki kon bokk na ci di xaraam ci mukallaf mu nekk itam mooy al xiibatu mooy jëw moom itam nag am na ci ay détails yu ci borom xam-xam yi def ci kañ lay dagan imam Nawawi ci Riyadu Salihin andi na fa buntu boo xam ne da ko tuddee buntu bi nga xam ne fa la ñuy wax kañ la jëw di dagan mu séddale ko ci juróom benn kii mooy bu fekkente ne daal dañ laa tooñ ngay dem di kalaame kala tooñ ci yoon su boobaa dagan na nga wax fa lam la tooñ wax fa itam ay bém ay sikkam ngir ñu jël sa xaq jëw itam dana dagan léeg-léeg bu fekkente ne dañ koy wax ngir dimbali kooku ba mën a soppi lu bon ak itam kuy mooy yàlla nga bëgg koo delloo ci ak njub
nga koy wax ci kanam koo xam ne jàpp na soo ko waxee dana ko dindi suba daga na nga wax fa ay ñaawteefam ngir ki nga koy wax man koo saafara wala ngay laaj lu mel ne nga wax àttekat bi ne ko diw de def na ma nangam ak nangam nangam baa ko def ku def loolu lan mooy àtte bi ak nan lay def ba mën a fayu suba loolu foofu jëw dina fa daggan mbaa ngay moytandikuloo sa mbokk ji dit ayu kooku gis koo xam daal aw ayam moom dafa rëy lool lu mel ne koo xam ne manduwut nit ñi jàpp ndaa mandu dagan na nga yee nit ñi ne kii kan manduwut mbaa koo xam day luubal nit ñi jàpp ne moom daa mandu nga yee leen ci ne day luubal ginnaaw ba ñu amee ay preuve yooyu loolu su boobaa nee ñu loolu du bokk ci cadre jëw bi xaraam bokk na ci itam bu fekkee da ngaa gis nit koo xam ne dafay jànge ci koo xam ne déggut diine mbaa day réeral nit ñi rek am koo xam ne moom xamul dara dem di jàng ci moom daga na su boobaa nga yee ko ne ko kat diw alluwaam nangam wax ko daal wax yoo xam ne mooy wane ne kooku moom wër si di jànge ci moom wala boog ay jikkoom daal baaxut su boobaa itam loolu du bokk ci jëw yi xaraam kon yooyu moom la borom xam-xam wax ne moom su boobaa de su ko boole ci jëw yi nga xam ne dafa xaraam bokk na ci itam kàccoor boo xam ne moom dafay def ay mooy yàlla di ko siiwal ci kaw kooku itam su boobaa nga di ko wax ngir dénoncé ko ak naqarlu ko ak bëgg mu saafarawu du bokk ci jëw yi xaraam wala nga tudde nit aw tur woo xam ne da nga koy jublu xamle ko lu mel ne nit koo xam ne moom turam dëgg-dëgg wiñ ko gën a xamee mooy ku patt ki mbaa ku tëx ki mbaa ku gumba gi nga koy wax ngay waxtaan ak kenn nag bëgg mu xam ko tax nga ne ko gumba ga mbaa patt ba ngir mu xam ko subaay te noonu nee ñu loolu du bokk ci jëw yi xaraam waaye bu dul loolu nag jëw moom daa bokk ci bàkkaar yu mag yi ci bàkkaar yu xaraam yi kon xaraam na ci mukallaf mu nekk muy jëw wan namimatu ak rambaaj xaraam na ci mukallaf mu nekk itam muy rambaaj te rambaaj itam mooy jaxase ab diggante jële ci kii yóbbu ci kee ngi jubli leen a jaxase loolu lu xaraam la te yonent bi sasam nee na ku koy def dugg àjjana laa yadxulul jannata nammaamun loolu xadis la bu wér a wér yonent bi nee na képp kuy rambaaj du dugg àjjana yàlla waxoon na yonent bi sasam ne ko wala tuti' kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim bul topp képp kuy giñ ci ak doyati mbaa ku doyati koo xam ne daal dafay aybal nit ñi di dox ci ay rambaaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa romb ay xabru wax na ñaari bàmmeel yi de seeni borom ñoo ngi leen mbugal mu metti kenn ka lañ koy mbugale mooy daan def bu tuuree ndox bu demee wa nag du bàyyi ba du ndox bi set da koy bàyyi ne di weeyal sabati muy toq ci ay yéreem kenn ka nag lañ koy mbugale moom mooy daan dox ci ay diggante di ko yàq di rambaaje nit ñi rambaaj képp ku koy def yow man xiyaam bu dekkee ñaari kanam lay indaale ci bàkkaar yu mag la bokk kon képp ku koy def na nga ko moytandiku moo tax mu ne xaraam ne ci mukallaf mu nekk muy rambaaj wal kibru ak rëy itam mooy di rëyleelu ak jàpp ne yaa gën nit ñi di kawe kaweelu koo gis jàpp ne yaa ko gën mbaa ngay suufeel nit ñi di leen jaay daraja mbaa ab juddu mbaa alal loolu lépp dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi te mooy rëyleelu kon rëyleelu daal mooy di màgg ci kaw nit ñi rek jàpp ne yaa leen gën kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay bàkkaar la te itam lu xaraam la ci mukallaf moo xam ne jullit nga képp ko bëgg a mucc kon da ko bëgg war a moytandiku kon ñu taxaw fii ci bindum ñetteel bi ba ëllëg ñu ñëw ci li ci topp wasalaamaaleykum wa rahmatullah